mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot video yi bayeko fi ci Morolan TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonné bo noppé tek ci cloche bi ku doon liggéey jëre jëf wacc leen koor hélas ñewna ku doon liggéey jëre jëf wacc leen koor hélas ñewna yow ku doon liggéey jëre jëf wacc leen koor hélas ñewna ku doon liggéey jëre jëf wacc leen koor hélas ñewna yow koor gi ci kër gi ako doy waar koor gi ci kër gi ako doy waar yow ma jigen momo yaayu hélas ak aïssa moy chat bi wal ma khalifa ak ibu yow ana pap aras seri soxna wal ma abi toy ndeke bi hey ana aliw domo ndey fatou wal ma ela samb hey ak ndey fay nan ko tak len sentir bi avion bangi wajo jog tak len sentir ye avion bangi wajo jog Jalan jep Amin onno buñ amin pora mal amin jen ko min dum ko pange amin jen amin jen amin jen la sos ken donane di da la sos ken di da dim bi ko ba dem yen jam amin amin dim bi ko ba taxo njoboda amin amin dim bi ko ba arien amin ar njoboda la war sa dani wodo ari kilo jen ari kilo jen ari kilo jen ko fam se ko so aha la hay toka wa wa lehena la jam ñepp wodo de rek lehena lehena dem lehena jen lehena jen lehena jen lehena jen ko dem rek jam wodo so boy wa ne wodo jen su ar kilo jen jefa jen jere jef jen sama sobro bi de ma ñax ma doona say ma la hay rek di da mon di da hasajen di da hasajen di da hasajen jere jebati jen ak bama ko taway wa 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 jen ko defal ra jam wa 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 so boy wa mbeut mante ba sama wa jomé wala yima papa bo jigi be ko boy yow boy kan nga wala sa way boy sama sama may nan nan wala may paré papa 6 heures jonne sax te heure de beul beul tout de ma tout sama boy yow yow boy sama boy sama leer ma ubu dol na la ray li la la boy ci be day may jegul de dama won daw won na ma jegul do tomber do fa yar fa yar do ko wote c'est sama ndoko yeb yak ngoko tay wa man lolou li nga wax ni la soga deg deg ma li nga wax ni yeb ande so sombe may wona yebé wote café fugu jëndé ñaan nga jëndé boy da nga am lo jëndé ñëw café wa yeen la fi dëna gay papa xar amuna lu mu fi won sax papa dëra ma ngi ni boy yow da nga bëgg fondo nga may wax ba man tay ba so mom na may wax na wala may paxé ba papa ma boy rek ma tok ci Mais comme que dégna rek bax
ay pa ban mo bel ngay waxati yow loy wax ni ye ya de wo nga sirel nak ci teugul sabar han ñew fofu woré fa téléphone rek yow yi lool daf may neex mu koy lu am ben problème samay bagage ni ma koy ranger non sama yaay mu ben problème samay paré di ko wax yi yow koy coupé rek yow ma ranger ga wa ci kanam ok ciao bisou ci wala ama la la deug non ay ranger ni takka place mo sa mo wax bi nouvelle gëmé wu mako ma yow sama Moussa men na ñew woré fofu wala yaayam gisaguma tamit ak sama jëkke yi fa ngay woré fofu la xana mali yaay mu mali la dëkk mali la wa moy sama lay ay way yaay boy moy ay way li lan la elas elas do ñew elas ñew sama yaay xam xam may di ñu may xam na ay way elas elas yu tuma ñëw re sama yaay moy yeex xam yow lan la sama bay limi do sama yaay kay sama yaay dina xam ci keur gi yow era topal fe nga ram ak sama yaay ak sama baay sama dimbal ñu fi nga na ay sama baay dama ko maranu rek parce que mom ci dekk chrétien lay nek di and ak ay jigen sama yaay yow ko ngay souffre yow dimbal ma deggu chrétien waaw sama yaay même wax ko dem mari muy xam nga na man lay dem mo sama ndey ay waay man tay fan la jëm suñu wa keur yep xam nañ di elal yeen bu len ma def ni yeen tamit li lan la fi yaay ay waay ñoo len dimbalé man ak wa mo la ñew leen ku don liggey jerejeuf wacc len koro elas ñewna ku don liggey jerejeuf wacc len koro elas ñewna yow ku don liggey jerejeuf wacc len koro elas ñewna ku don liggey jerejeuf wacc len koro elas ñewna yow koor gi ci keur gi ako doy war koor gi ci keur gi ako doy war yow ma jigen momo yaayu elas ak aïssa moy chat bi walma khalifa ak ibu yow ana pap aras seri soxna walma abi toy ndeke bi hey ana aliou domo ndey fatou walma ela samb hey ak ndey fay nan ko tak len ceinture bi avion bangi wajo jog tak len ceinture avion bangi wajo jog nan ko ropalan day naw Sahara mon auto loko sukur sukur musaf ñu cey cey luma patax patax ñu yek ko ana pap aras seri soxna walma abi cey ndeke bi hey ana aliou domo ndey fatou walma ela samb hey ak ndey fay nan ko tak len ceinture bi avion bangi